salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen di nuyu di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne live bii nag moom dama koy def jëmale ko si sortie Ndeye Khady Ndiaye bi digganteem ak Tata Aïda Mbodj déglu naa Ndeye Khady Ndiaye côté Tata Aïda Mbodj gis naa yu bëree yoo xam ne gars yi dañ ko si xarab man mi am na ñu bëri dañu ñëw naan non Aïda Mbodj deer buñ ko jox nu mu koy doxalee ay militants am lay jël voilà loolu moom bëri na ñu koy wax. mais damay bëgg rek ñëw njëkkee si Ndeye Khady Ndiaye gis nga waa APR yi dañ lay pousser ba nga wax loo warul wax wala nga juum maanaam APR xeex ak ñoom dafa métti nag faw nga nekk leader dëgg nga mën a tenir commentaire même ñun suñu parti sax am na ñoo xam ne commentaire mënuñ ko tenir maanaam buñ ay leader lañ de buñ gisee benn commentaire xaru rek moo leen des gis nga loolu foofu la Ousmane Sonko foofu la mënee gars yi maanaam mën na dégg lu Ousmane Sonko ñaaw teef bu ne wax nañ ko mais mu maîtriser boppam rek loolu nag foofu la doomu aadama yi rawantee Ndeye Khady Ndiaye dafa juum gi mooy moom dafa bëgg a dóor benn coup waa APR yi mu ñëw ne damay dégg président moo ko bëggee maanaam bu ma bëggee woo président léegi mun naa ko jot man maay borom réew mi loolu yëpp pour dóor coup waa APR la si jublu yàlla xam na ko. beneen bi juumte bu mu def mooy deuxième juumte bi mooy deuxième sortie bi ma seetaan mu ne amul appelu président Ousmane Sonko amul appelu Diomaye ak ay soxnaam bi mu jëlee réew meeg léegi affaire yooyu noonu voilà loolu dëgg la loolu mun na nekk wante dama bëgg xamal benn affaire Ndeye Khady Ndiaye gis nga le président Ousmane Sonko man lii mun naa ko waat te ñu bëri mun nañ ko waat projet Adji Sarr bii Ousmane Sonko musta dem di uti preuve maanaam dem di wëri naan wëral leen ma preuve bi même audio yi MC Niass daan joxe audio yooyu Ousmane Sonko sàkk wutoon musta dem si MC Niass ne ko jox ma audio yi masta yónni nit si MC Niass ne ko jox ma audio yi pour mu yóbbu ko tribunal parce que moom benn défenseur la jàppoon ne moom moo koy défendre muy dëgg bi nga xam ne moo jiitu si kanamam digganteem ak yàlla ak population bu Sénégal bi taxaw ne lii mënut a nekk te du dëgg maanaam loolu moo nekkoon loolu mooy gëm-gëm bi Ousmane Sonko am moom gëm na ne moom li mu gëm mooy li mu gëm mooy sequl ak Adji Sarr dara lii tuuma la mu ne nag sénégalais yi bu ngeen jógut ñii tuuma gii ñu ma teg réew mi ma bëgg a laaj pour génn leen si jafe-jafe yi ngeen nekk moo tax ñu may teg tuuma yi loolu moo indi woon waa APR dañuy jàppale ne Ousmane Sonko dafa wax gars yi génn leen dañ may jël si parce que jamono boobu buñ yoxi woon rek tey bisu tey bii du am mooy indépendance bii ngeen doon feete barki démb Ousmane Sonko musta dem uti ji ay preuve wallahi lan si mën naa koo waat man ay avocat am ñoo doon góorgóorlu dem di uti ay preuve ñëw di ko indi di ko teg si table bi Ndeye Khady Ndiaye nag moom dafa ñu won ne ñu moom ku gëm yàlla la moom it mu taxaw si yoonu dëgg ne moom munu see sos du sos ñu di ko jox xaalis mu ne moom day xalaat njabootam ëllëg maanaam man ni ma ko jàngatee mooy Ndeye Khady Ndiaye dafa nekkoon si koo xam ne dafa ñëw présenté doxal yàlla si digganteem ak li doon xew deful woon pour sauver Ousmane Sonko da doon def digganteem ak yàlla ndax mu defoon leneen rek mooy mu maanaam mënu doon def leneen sax ndax Ousmane Sonko la yàlla dimbali ba même projet bi képp ku si nekk juboo sax da ngay gis da ngay daal di feeñ doo sori le président Ousmane Sonko nag sénégalais yi bëgg giñ ko bëgg moo indi sax affaire xar mii mu wax nii gis nga Cheikh Thiam dafa def lu baax loo xam ne erreur la Cheikh Thiam xaritu président Ousmane Sonko la bi ñu toogee si réew mi mu gis ne am na ñoo xam ne dañuy def lu baax projet bi xeex bi dafa am taxawaay bu ñu si am Cheikh Thiam dem di jël ay xar di ko jox ay nit naan leen Ousmane Sonko leen ko jox ñun bi ñuy xeex daan nañ dem ba yegg sax di jël suñu alal di ko yóbbu si gàmmu wala màggal joxe ko ne Ousmane Sonko la ko jox pour lan pour jabulis ni ñu doon jabulisee Ousmane Sonko si dëkk bi. beneen bi tamit ñun li ñu war rek la ñuy def mooy gérer Ousmane Sonko lu mu mënta taxawu mooy maanaam tey ñu gis benn Cheikh Anne ñu ne Cheikh Anne bi jàmbaar la de am ko jógee ko fee gis lu maa ngi Cheikh Anne mu dem joxo ko ne ko Sonko moo la ko jox pour rek bañ kooku mer parce que Sonko mënul dem si ñëpp di leen wax jaajëf. président Ousmane Sonko leneen li nga xam ne sénégalais dañ ko war a comprendre si moom mooy président Ousmane Sonko dafa jàpp ne lu nit di def te yàlla tax rek yàlla tax nga di ko def xaaroo si moom ngay am retouram lu mu si def rek dafa rafet maanaam dafa jàpp ne lii rafet na mu def ko mu xaj si mu def ko mais jàppul na yow yaa ngi ko si doon xaar. léegi lii mooy li nga xamante ni moom laa mën a wax si côté Ndeye Khady Ndiaye léegi Cheikh Thiam xar mi mu la jox xaru tabaski boobu Ousmane Sonko moo doon joxe xar de pour mu leer si peuple Sénégal Ousmane Sonko ñun les militants ñoo ko doon jox ay xar di ko may ba xar yooyu dayaloo këram dafa bëri Jibi Gueye Ndiaye di ko informé mu ne ko joxe ko moom sax du mooy tànn ñu ko daan joxe
li may wax nii lu ma xam la gis nga même ñaan yi ñu daan ñaanal Ousmane Sonko président Ousmane Sonko amul yu mu si daan yëg wala yoo xam ne dañ ko koy wax moom mu jox ñaan googu fulla comme affaire sarax yi ñu doon def yooyu yëpp ay rakam ay soxnaam ay xaritam ay militant ñoo doon góorgóorlu di ko def wala ñu leen koy wax man def naa si xeex bi loo xam ne musuma xalaat ne dinaa ko def si ay sarax ndax yu si bëri sonalu ma mais nit mooy ñëw ne la man dimbale ma defal li ñuy lii boo leen ko defut lii boo leen ko defut mais da nga koy def ndax jëmm ji jóg bëgg ñu def ko mais du yow yaa koy def Ndeye Khady Ndiaye erreur boobu la def si li mu communiqué beneen bi mu ne Sénégalais Ousmane Sonko gars yi nemmeekuñ ko woowuñu ko téléphone wala ay jabaram ak yooyu maa ngi ñëw de si Ndeye Khady maanaam Ndeye Khady dafa comprendre te lii yëpp li ko yóbbee mooy waa APR yi ñoo lay poussé foofu dañ lay yóbbu ba yow ngay défendre sa bopp sax ba juum si wax mooy gis nga Ndeye Khady kañoon yi ñu mës a def yëpp wallahi alazim bëgg projet bi ak sa dëggu maanaam taxawaay bi ñu am si Ousmane Sonko la ñu am si yow mooy maanaam kii nit ku baax la nit ku jub la bu ko neexoon mu préféré bon Ousmane Sonko bu ko neexoon mu préféré bon fa mu nekkoon ci impôt et domaine di jël xaalisu réew mi di ko dundee ñun noonu lañ la xoolee Ndeye Khady ñu ne jigéen bii ku gëm yàlla la loolu andi li ñu la doon jox mais gis nga Sonko sant ko kenn MC Niass ba léegi mës ta wax ak Ousmane Sonko téléphone MC Baye Niass mi nga xam ne audio yi moom moo réglé situation bi président Diomaye ñëw na fii waa APR yi encadré staff bi ba MC Niass sax mënta gis président Diomaye même ñun ñi sax waa APR yi ñoo yoroon liste pour ñu gis Diomaye te Diomaye actuellement ni président de la République la mais képp ku jege woon Sonko wala nga bëgg projet bi réussir ñun lu ñu doon def mooy musuñu woon Ndeye Khady si guerre dañ ko doon encouragé si dëgg gi mu nekk mu bañ si jóg comprendre ngeen lii mooy li nga xamante ni mun naa ko wax si côté diggante le président Ousmane Sonko léegi nag kañoot yi loolu moo doon mu ko doon indil maanaam yow jàppal ne lépp lu la patriote ma sa defal rek mënu gërëm patriote yi bàyyi Sonko ñun tamit munuñ naw projet bi kenn mënul see génne Ndeye Khady Ndiaye ndax lépp bu la neexoon xaalis bi ak li la doon jox waaye yàlla sa diggante ak yàlla moo si jiitu loolu moo si am solo mooy sunu borom ñun dañoo jàpp ne am na loo xam ne nit bu ko defee sax warut toog di ko wax pour xaar ko mu ñëw même bu ñëwut bu dee yàlla nga jiital yow xaaral yàlla dana ñëw incha allah wax dëgg fa yàlla jigéen boo xam nga jigéen roykaay nga lañ ko doon waxee démb lañ koy waxee tey mais foofu moo da nga fa juum Ndeye Khady parce que am na yoo xam ne jarutoona nekk di si ñëwaat di nettali parce que patriote bu nekk rek am na loo xam ne tey manqué nga ko si leader yi wala manqué nga ko si président de la république wala manqué nga ko si premier ministre mais dafa am loo xam ne moo ñu tënk ñun muy don de soi boobu noonu moo tax patriote bi amul droit def benn erreur amul droit xalaat benn intérêt lu dul projet bu ñu teg rek mu yegg fu mu jëm léegi le cas de Tata Aïda Mbodj si laay ñëw Tata Aïda Mbodj gis naa militant yu bëri di ko attaqué man duma ko attaqué mais damay wax li nga xam ne mooy li mu nekk lu normal la xam nga lan moo leen tax lan moo tax man leen Tata Aïda Mbodj li mu nekk lu normal la mooy lan mooy moom allié la allié bu am parti politique bokkul Pastef Aïda Mbodj ngeen bàyyi xel loolu ñu jox ko ay mu gérer nag loo xam ne li ñu naan ku boot bukki xaj boobu la ñu jox ko mu gérer xaalis boobu la ñu ne ko financé ko Sénégalais yi moom ñamuy jël staffam bu ko neexee mu jël ay parti politique am maanaam waa parti parce que ñoom la wóolu léegi nag bu ko neexee tamit mu favoriser waa parti parce que politicien la day politique am na parti parce que bu nekkoon tey daf ne woon bàyyi naa politique amatuma parti seey naa Pastef su boobaa mun nga ko tuuma yu bëri mën na ko teggeeku mais ñun bu nekkee ne ñun ñàkk nañu fayda ñun Pastef par exemple ñu jox ñu ay poste ñu bàyyi fa waa Pastef mais alliés yi dañuy dooleel seeni militant lii mooy problème bi ñun Pastef dañoo war a def ni Abass Fall def Abass Fall staffam yëpp waa Pastef lañu Abass Fall staffam yëpp waa Pastef lañu loolu mooy dundal parti Aïda Mbodj si li mu nekk nii day dundal parti politique am bu nekkee loolu lay def pour mu leer man mii de ku ma dénkoon dara si Pastef si nguur gi waa Pastef dong laa fay def te tamit lépp waa Pastef parce que ñoom laa wóolu léegi nag di ma tëvëri naan man non état ngeen yor da ngay yemale Sénégalais yëpp te état bi fi jaar ma xam man du ma doxalee noonu dama leen di wax dëgg rek
dem jàkkaarloo caméra yi naa non léegi état la wala man du ma doxee noonu danaa jéng ba ñëpp xam ne damaa jéng moom Aïda Mbodj ci loolu la nekk bu nekkee li ngeen ko tuumaal dëgg la du ñëw di dooleel Pastef bàyyi partem yeneen alliés yi même chose ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi dooleel Aïda Mbodj la gars yi di wax waaye alliés yëpp nag laa wax yëpp bàyyiwuma kenn ku si nekk yaa ngi dooleel sa parti maanaam ña nga naan àndal di xeex ña nga naan àndal di porte à porte yaa ngi leen di jël ñu jege la parce que ñoom nga wóolu ñoom nga xam seen jikko mais pourquoi suñuy ministre yi bokk Pastef pourquoi suñuy DG suñuy directeur pourquoi PCA pourtant quoi ñoom mënuñoo def ni Aïda Mbodj def jël seeni militant Pastef mais kon coow du am beneen bi liñ jox Aïda Mbodj ñu tuddee DER lu toll ni ngay financer am réew nga di leen financer mais loolu man du ma nekk président Diomaye nag du politicien parce que Diomaye nekkul ci parti bi doxalul dara moom président de la République la mais man moom bu ma doon nommé moom bu ma nekkoon maanaam may nommé du ma ko dégg benn allié moom wax dëgg yàlla luy séddale dama koy dégg keneen comme ni ñu joxee Fadilou Keita fee man noonu laay def parce que man lépp li may intérêt mooy parti bi mu am doole man loolu man la concerné Aïda Mbodj dinaa xool beneen ministère bi moo ko jox mu gérer ko waaw man loolu moom man sama jikko la moom man wax dëgg yàlla Pastef man damaa jàpp ne lépp lu ñu am Pastef la moo tax man ku topp samay analyse sax mën ngaa daanu parce que man Pastef dong laa gëm Sonko rek laay topp man gëmuma ay alliés yëpp gëmuma leen dëgg la nag ay jàmbaar lañ ay sénégalais lañ taxawu nañ Ousmane Sonko comme bi taxawu jotee mais bokkuñu suñu parti man la loolu laa gëm man parce que bu ñu amul man gis nga Yewwi Askan Wi dañ maa génne si ay groupe WhatsApp parce que d'accord ma woon Yewwi Askan Wi dama mës a gëm ne Ousmane Sonko mën na demal boppam mun na jël réew mi man loolu laa mës a gëm la preuve bi Ousmane Sonko nekkee Ziguinchor ñu barricadé ko fa alliés yi kenn ñëwul gis nga xam ngeen kañ leen ñëw maanaam bi Ousmane Sonko ne woote caravane de la liberté nga xam ne Moussa Fall ak ay gàngoor yëpp ñibbi nañ si la gars yi jël avion ñëw fa mais kenn teewul taxaw ne ko Ousmane da ngay dee tey man damay dee tey loolu gars yi dañoo dem sax buntu siège ba ñu sànni leen ñaari gerte ñu tasaaroo mais nag tekkiwul ne ay jàmbaar lañ parce que bu leen mais nag gis nga affaire projet bii fu mu jëmoon ñu bëri dañoo investir xamoon ne dafay baax dafa am ñoo xam ne dañoo xamoon ne tey day baax Ousmane Sonko li muy xeex ni day yegg fa mu jëm ñëpp dañ ko xamoon loolu képp ku amoon gis-gis ak xalaat bu dëgër da nga doon gis ne Ousmane Sonko moo tax am na si ñoo xamante ni demoon nañ bay fobeere këram dem bëgg a doon bonu Ousmane Sonko quoi loolu lu am la am na ñoo xam ne lu ne def nañ ko si projet am na ñoo xam ne def nañ lu ne si projet bi defuñ ko woon parce que dañoo gëmoon Ousmane Sonko wala dañoo gëm Pastef dañ ko doon def parce que xamoon nañ ne fii lañ jëm si. léegi nag man sama jëmm ji ju xeebu ji doon xale si projet bi doon xale si lépp xam naa de parce que dama doon xool di seetaan ndax li ma gëm. man noonu laay dundee man lépp lu ma gëm kenn du ma ko nettali dama siy dem ba jeex moo tax Aïda Mbodj li mu nekk xam nga Aïda Mbodj bëggul ëllëg ñi di ko topp Aïda Mbodj ëllëg Sénégal di ko topp naan ko yow da ngaa sàcc xaalisu Sénégal moom loolu rek la soxla te Diomaye mi président loolu rek la soxla léegi Aïda Mbodj kum dénk kum déggul yow du Diomaye newu si Aïda Mbodj xam na ne bu dénkee Cheikh Anta Pastef la bokk bu ëllëgee bu Cheikh Anta këppee kees gi mais Aïda Mbodj fu mu jëm ak Cheikh Anta Pastef la bokk mais bu nekkee ne nag Aïda Mbodj xam na ay militants am ay partisans am ñu jege ko tañ mën a jubal mais da leen di jox da leen di financer ñu dem loolu mooy problème bi léegi nag ñun waa Pastef nañu am fulla suñu ay DG suñu ay directeur ñu xoolal bu ñu fi nekk naa ay affaire de xawma la nu ngeen ko li rupture la xawma ngeen jël militants yi dugal leen jël jox leen si poste yi comme ni Abass Fall def ni Birame Souleye Diop dégg naa noonu la def moom tamit ak kii Waly Diouf Bodian maanaam non gis nga Pastef ñi yor actuellement ni li ma gis nag bari nañ mais ñi ma gis ñu yor ndox mi di roose parti bi moo Abass Fall ak Waly Diouf Bodian amuñu si morom Abass Fall ak Waly Diouf Bodian amuñu si morom wallahi lazim dama koy waat li ma gis actuellement nii si ñi nga xamante ni ñu ngi suuxat parti Pastef Abass Fall ak Waly Diouf Bodian amoo leen si morom si li ma gis amaana am na ñeneen ñuy def si amaana am na ñeneen ñuy def nag parce que ku si nekk ministre DG directeur parti bee la def li nga doon parti bi moo ñu yóbbu fi ñu yegg tey ba ngeen mën a dugg si 4x4 yi ba ngeen mën a nekk jël leen booy yi bu ngeen leen mënee jël leen booy yi ñu liggéey ngeen dundal parti bi parce que loolu bu ngeen ko defee rek ñoom ñëpp
imagine toi tey yéen koo xam ne lu mu am def ko ci parti mais kooku boo ko dooleelee yow parti bi ngay dooleel parce que du la sàcc ah en tout cas man de maa ngi apprécier bu baax ñi bokk ak man xalaat li may wax ni nag man la man pale ba sax bu ma fa nekkoon ku mës a taq affaire doo fa nekk pour mu leer loolu moom man noonu laay xalaatee noonu laay dundee voilà man nekkuma seen affaire yi de léegi alliés yi nag moom li nekk nii lu normal la alliés yi jël leen seeni militant Aïda Mbodj financer sa parti loolu si fula la bokk dénk koo wóolu ñun nag bu nekkee ñun ñi ñu wóolu duñ leen dénk ñun ñu dekk fi di waye di gis nga élection maire yi di ñëw président Ousmane Sonko du mooy tànn maanaam du mooy fal de xam nga dafa nee nañ faloon na maire ba muy fal maire opposition la nekk buñ toogee ba gis nga alliés yii ku si nekk boo demee sa dëkk da ngay gagné sa maire kan fa samp day gagné parce que ñoom ñi ngay taxawu seeni militant léegi nag yéen yi nga xam ne ay leader ngeen te soxla maire ëllëg bu ngeen dooleelu seeni dëkk def ni Aïda Mbodj di def élection maire yéen ñëpp da ngeen di ñàkk waye di lu leer laa leen di wax instant bi gis naa gars yi lu ñuy def lépp maa ngi koy teg sama bët dem naa Sénégal gis gars yi li ñuy def gis nga même gars yi dañoo ñëw ne dañuy jàppale parti bi bokk nañ Pastef seen bopp la ñuy liggéeyal coordonnateur yi toog naan non kii day ñëw fii kii gars yi gëmuñu parti bi musuñ ñu gëm te duñu gëm élection maire yi Ousmane Sonko fu mu mënti dem Ousmane gox bu nekk yaay tànn sa maire parce que man mënu maa dëkk par exemple ma dëkk Dakar keneen jógee ko fee ñu indi nekk Dakar ñu bëgg ma Ousmane Sonko ñëw ne tànn leen ko tama xam comme tey par exemple Abass Fall li nga xam ne mu ngi koy def Dakar ma ñëw nëbbu li Abass Fall di def Dakar dem di wooteel kee damay wooteel Abass dama naan président Abass fii la dëkk du ma wooteel keneen ku jógee koo feneen maanaam lii ma leen di wax ni bàyyi leen ko xel élection maire waa dëkk ba ñooy tànn ka gën si dëkk bi léegi nag loolu bu nekkee liggéeyoo leen ko léegi bu ëllëgee ñu doon def ay social si dëkk yi ñi nga xam ne ñoo ne si dëkk yi di def ay formation di former xale yi di leen jox ay affaire ngeen toog di seetaan booy yi ñooñu seen famille yi tourné dem woote yi ñëwee te fekk Sonko bu la ku mu fa mënti tànn duñ ko woote parce que waa dëkk ba foofu dañ naan fii daal Sonko duñu tànnal ku ñuy jiite parce que Sonko nekku fi bu dee présidentiel la ñu dem ñoom ñëpp mën nañoo dem wooteel Sonko parce que Sonko lañ bëgg loolu moom c'est bon ñëpp def ko seen xel léegi Aïda Mbodj nag maa ngi koy ñaanal jàmm taxawaayu xeex bi kenn mënu koo dindi si histoire du Sénégal ndax taxaw na ba taxaw jotee nee na mooy yaayu Ousmane Sonko te yaay ji wane na ko dénk nañ ko day dem dénk ku mu wóolu Aïda Mbodj si lim nekk dëgg la nekkul si lu dëgg de ñun kay suñu ay ngir yi bañ a jël militant yi def ni Abass Fall def ak Waly Diouf Bodiang ñooñu ñoo nekkul si dëgg pour mu leer salaamaaleykum wa rahmatulah